ginnaw biñu déparé ci Dakaru daïra ministère de la commerce ñi ngi won ci dëkk bu sel bi di Touba ngir jëbël seen hadiya Khalif général de Mouride Serigne Muntaha Mbacké ginnaw bimu leen réservarié ñu daal di koy jox hadiya ji nga xamné mom lañu indalé ñom daïra bi ñi ngi am mbikté lool ci li leen señ bi recevoir buñ ko ass nga ñëw mu joxe Touba ñaan ñi bëgg na mu gëna jëgë ñoo ñu ñaan bëgg na la gëna après 26 heures si ma ngi tudd Ass Ndiaye madame Diop and ak délégation direction commerce intérieur fofu lañuy liggéey ñu gis ngeen ñew Touba di ziaré ci Serigne Muntaha Bassirou Khalifa général Koulou Mouride tay lan mo waralon taxaway bi ak bi ñaata ané la bi ngeen ko commencé di def di ziaré ci jëm ju tedd jojju ñun nak daïra bi biñ ko so xeex ligui yagul mais suñu yitté dafa nekkon rek ñew ziaré ci señ bi indi suñu adiya su neew di bakkarlu ci ligueyu señ bi ndax mo gëna Seigne Touba mom mo fi togal kon ziaré ko daf ñu waroon kon en tant que talibé ñu nekk direction def ben courriel dal di def suñu délégation ñew ziaré da ngay dénk sa yeneen moromu jigéen nga xam amana yeena bokku fan ngeen nekk sa tay bi li amé xeyna mbolo mi ni waroona démé xeyna démé bu ko bu baax lan nga leen di dénk pour benen yoon ndax gis na né jëmudu ju xawna xat way ci sen temps jël ngeen sen weekend bi nga xamné ci ngeen waroona dalu ñew ziaré ci jëmudu tedd xana pastef rek pastefu talibé bëgg nekk ci yoonu mouridisme bi and ci ak pastef rek wa mu jaral ñu nak lu nekk ñu daal dagg suñu yitté yépp daal di fajaru jubal ci pour señ gis señ bi ndax loolu moom occasion boo xam ne la donc il faut en profiter waaw ñoo ngi ñaan sama moom mu jëg yéen yéeg góor ñi nekk si liggéeykaa yi ñuy ñëw di barkeelu si auprès du sëri parce que xéewal la waaw xéewal la daal gis na bi ngay ñëw ànd nga ak say moroom yu naataangoy jigéen waaw jigéen ñi moom xam nga dañoo farlu waaw jigéen ñi am nañu pastef lool ci li ñu nekk moo tax ñoom ñëpp dañu daal di lëkkaloo ñëw ziaré si sëñ bi waaw occasion la woon boo xam ne kenn bu ko woon rate kàddu yi ngeen wax sëñ bi ak sëñ bi kàddu yu mu leen dénk ban yëg ngeen ah xanaa gën a góorgóorlu rek buñ delloo gën a góorgóorlu dénk nañu liggéey dénk nañu yar dénk nañu gën a am pastef ci diine gi waaw ak ci yoonu mouridisme ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jaajëfal jërëjëf maa ngi sant waa direction bi commerce yëpp ñi ma àndal ñëpp maa ngi leen sant ñi ñëw ak ñi ñëwul ñun ñëw nañu mais représenté nañu ñi ñëpp direction ba yëpp ndax ñëpp bëggoon ñëw waaw yitte yee xaw a xat rek mais ñëpp bëggoon nañ ñëw kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax kenn ku nekk def na ci dooleem ak xelam waaw sant ñëpp ay bëllëgu jaamu yàlla la ñun nag balaa ñoo nekk ay agent ministère du commerce ay doomi aadama lañ ay jullit lañ ay taalibi mourid lañ bu yàlla defee ñu dajaloo ci ministère du commerce ah di liggéey te ñun suñu àdduna ñu yaakaar Serigne Touba kese dafay aaju te dafay nekk loo xam ne lu war pour ñun ñëpp ñu dajaloo ndax ay mourid kat luñ leen mandargalee mooy ñoo xam ne fu ñu nekk dañuy dajaloo def kuréel nekk benn say liggéeyal sëñ bi loolu daal moo sos daayira ji ñu ne nag ah ñun kat ndegam ñun suñu borom am na foo xam ne fu ñu jagleel ak loo xam ne amaana xëy na sax suñu fa ñu mënee wala fu ñu yàlla baaxee nañu toog jàpp ci la ñu mën ñogal liggéey ak taaral yoonu mourid loolu daal moom moo nekk suñ moo sos suñu daayira ji daayira liggéey Serigne Touba ñi fi ne nag tey ñoo xam ne ñu fi ñëw teewal am na ñu bëri ñoo xam ne bëggoon nañ ñëw mais daanaka ñii buñ ñëwee rek daayira bi yëpp ñëw nañu donc daal loolu ëpp solo leneen li nga xam ne mu lay wax li nga xam ne moom mooy wàll lañ fi jëlee dafa nekkoon pas-pas ndax lii yoon bi waajoon nañ ko waajoon nañ ko lu yàgg waa ministère du commerce yëpp pour ñëw rencontré gis ziar suñu yaakaar sëñ Muntaha tamit kenn Serigne Touba ñëw ziar ko indi ko suñu addiya ziar ko waxoo suñu pas-pas ak suñu taalibe donc lu ñu fi jëlee tamit dal na xel ndax bu ñu ñëwee sëñ bi dalal nañu ah di ko gërëmee tamit soxna Astu parce que luñ naan
nit mom bu leg wa bu leg olam nako geuleme tioy soxna assou nek suñu mbok talibé ah mom daare bi day melni ku ne rek li nga mën amna keneen ko ko mën waye tay mom li tay bu amé dañ ko koy geuleme di geuleum seigne bass tay mi nga xamni tay mom mo ñu yombal lepp bañu gis seigne muntaha donc bañu gisé seigne bi tamit xel dal na ndax dal nañu deglu nañu ñu wax suñu bëgg bëgg wax suñu pass pass ak liggéey bu ñu sumbu ah mu gën ñoo soñu ci walu yoon bi gëreem ñu sant ñu lool dal dañuy wax ni ñaan lañ fi jëlé yépp yalla lañ ko wasaré ci walu ministère du commerce yépp ci walu agence agent yépp bankas yépp ndax ñu suñu yéene mom moy au-delà ministère bi yépp direction yi division yi service yi lepp li nga xamni liggéeyal Serigne Touba daayira bi sax fa ba nga xamni tay yéene ñu am tay ba daayira bi nek ci nek daayira bu mag ba taxaw lo suñu liggéey biñu sumbu nek liggéey bo xone at bu nek dañuy ñëw ziar annuel fi loolu lañu sumbu tay am nañ ci yaakar ndax tay xel dal na waaw message ngay lancer seen yenen ñi nga xamne seen natangu lo nek yenen entreprise yi nga xamne comme weekend ni mu xate ñi ngi duggal seen weekend la ne ndax du jot yenn weekend yu ci duggal kilifa diine dem di leen ziaré ji ndax yaakar na lu bax ci liggéey bi waaw deug la xam nga luma wax sank ci njël ben bëlebu liggéey kay bëlebu jaamu yalla la da yaakar na ni buñu nekké ci administration di yëngatu du liggéey da fay aaju lélé weekend ni comme ñeneen ñu koy défé dem di def ay vacances hôteliers ay vacances dem ay culludic dafa yaakaar ñu défal ruuxi dafa yaakaar ñu défal esprit dafa yaakaar ñu défal comportement yi dafa yaakaar ñu défal nekkini té loolu soññonték ak joññonték nit yalla yi ñu melni ay Serigne Muntaha loolu moy tax nga egg ci makkan yoy donc ñuy soññu ñëpp rek ñi xamni aduna bi ñu né liggéey rek jaamu yalla rek mo fi nek té surtout nak lepp li nga xamni moy ñun ñi nga xamni talibé mourid donc di ci soññu ñëpp di len soññu ci am taxaway di len soññu ci diiné ndax ab talibé mom moy citoyen bu nga xamni model la bo xamni bi defa société té ñun dañu bëgg nek ay citoyen model ay talibé Serigne Touba liggéey pour société bi liggéey pour Sénégal jëm kanam waaw di len gërëm ndax tay bi li tollé fi ginaaw yalla sen pass pass la bu li tollé fi sen mën mën la ndax yaakaar na kenn mënul dara mbolo moy doolé donc li tay bu amé ñëpp ci japp ñin ñoo feñ mais ñu feñul sax ñoo donc ministère du commerce la lañ fi téwal catholique yek ñëpp dox joxé donc loolu lañ koy santé yalla do xamni nak ah ñaan yalla édition yi di ñëw ziar annuel di ñëw nek ziar bo xamni yu mucc ayib loolu lañ ci ñaan yalla ñi gëreem ñëpp di sante ñëpp